xam ne kanam ji day dàq ak njàqare waaye day dolleeku yaakaar ci sëriñ bi waaye di kanam goo xam ne boo ko gisee da ngay soññeeku waaye da ngay gën a jëm dox jëm jur ju baax kon nag ñu ngi koy nuyu di ko dalal bu baax a baax a baax tey ñaan gi nga xam ne Serigne Touba ñaanoon na ne wa hab lana durriyatan tulimu ala amala saliha ya xadim ñaan googu mi ngi ci waaye ñu ngi ko koy ñaanal barke boobu wàcc ci moom di Serigne Touba waxoon ne tamit saa borom dina ko defal ñoo xam ne ñooy wommatu ay ñoo xam ne dañuy ñëw la ñoo xam ne dañuy leeral diine ji loolu tamit saa borom yàlla na ko barke boobu toog boo xam danaa durriyatan tajtahidu yàlla na ko saa borom ñaan googu sottee ko ci kaw waaye nag ñu ngi ko koy seedeel fii ci mbooloo mi kontaan guñ kontaan ak bég guñ bég di ko dalal fii waaye ak yaakaaru boo xam ne dolli na ko ci liggéey bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy amal fii ci Touba ren waaye di ndokkeel Serigne Lamine mi nga xam ne moom tamit lay fekke ci këram ndax loolu tamit ku ne ko ñu fi ñun buñ sañoon mu wàcc sa kër waaye Serigne Lamine comme tawfeex jooju la ko saa waroon defal waaye tawfeex googu tamit mënees naa wax ne ñëpp dugg nañ ci rek ndax diwaan ba moom ñëpp ko bokk kon ñi ngi dara Serigne Ahmadou tey ñaan mbokk yi thème yi nga xam ne Baye Diori wax na ko mu fas yéene cee ñëw ñu bàyyi ko mu joyal ñu ci bu baax a baax te teewlu ko ndax teewlu gi li tax mu am solo mooy moom lépp lu mu la wax bu ne Serigne Touba nee na Serigne Touba fu muy tuxalee ci yonente bi allamanillahu al-alim mimma yasha'u min ulum wala mu ne la yonente bi lim lay wax lépp ay raccourci yu gàtt la yoo xam ne du sori te Serigne bi lim tuxalee ci yonente bi wala mu tuxale ko ci yàlla rek la lay wax du nekk loo xam ne dafa gudd lool déedéet lim lay wax lu gàtt la te fu mu koy tuxalee jege lool kon loolu moo tax ñu war koo teewlu te lépp lu mu la ci wax rek dëgg lay doon kon ñi ngi sàkku mbooloo bi yëpp ñu teewlu bu wér a wér ci njëriñ yi nga xam ne fas yéene koo sotti fii bu soobee sa borom insha allahu taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah bismillah aoudu billahi min alsheytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax di amal mbégte ci ñëwaat fekk leen fii ci jotaay yi nga xam ne yéen a ngi koy amal ci bërëb yi di ziyaar jëwriñu daayira bi sëñ Sall waaye di jaar ci moom di ziyaar mboolem mbokki taalibe bi ci jotaay bi yëpp ak ci daayira bi yëpp di siyaar sunu jëwriñ bu baax ji nga xam ne moo ubbi kàddu yi muy sëñ Mouhamadou Lo waaye di siyaar itam sunu mbokk taalibe yi nga xam ne ni mu ko waxee ñoom lañ fi baaxoo fekk si muy sëñ Lamine sëñ Mouhamadou Lamine Guèye ak sëñ Mouhamadou Fadil Niang di leen sant bu baax a baax a baax di wax ni ko jëwriñ waxee rek tey jii moo doon bis bi nga xam ne ci la ku baax ka ñibbi woon Touba sëriñ bu mag ba radiyallahu anhu wa ardaahu yal na ko yàlla fayal te taas na ci barkeem sëriñ bi radiyallahu anhu moo doon xoromus àdduna moo doon barke bu àdduna diirub mu ne ci kaw suuf jàmm rek a am ci kaw suuf dëgg la fi ne guerre mondiale bi sax dox na fi waaye bu njëkk ba xam nga ne jurul jafe-jafe yu rëy ginnaaw bi mu fi jógee nag ci la jafe-jafe yëpp tàmbali gis ngeen ñaareelu guerre mondiale bi xam nga crise économique bi mu jur ak xiif bi mu jur ak jafe-jafe yi mu jur loola mag ñi xam nga dañ ko firee ni moom bi mu fi jógee rek la mboolem jafe-jafe yi tàmbali
bis ni tey nag ndeysaan ci la ñibbi woon Touba ginnaaw ba mu waajee waajtaay woo xam ni bu sell la ak ginnaaw dund koo xam ni bu sell la koo xam ne da koo jeexal ci yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëmm joo xam ni diirub mu ne ci kaw suuf mësta génn yàlla ci genn wet mësta génn bëggug suñu borom tabaraka wa taala ci genn wet mësta génn bëggug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci genn wet mësula noppalu itam ci kaw suuf itam jëpp moo doon dàkk bëggug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak nekk ci njubug yonente ba sallallahu alayhi wa sallama dañu wax ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani rasulullahi rek la doon xayitu ba mu jógee la waxoon ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba nee na ba ma xelloo ba léegi mosuma wut lu may yàlla mosuma xam jéem a xam ku may yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya nga xam ne nee na fu ma jëm ak fu ma dem ak ku ma seeti ak ku ma siyaar itam yàlla rek moo fa yóbbu moom yàlla moo doon ak dàkkam moo doon ak bëggam maanaam Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni suñu borom moom maanaam bëgg gi mu ko bëgg ak jeex gi mu jeex ci moom monsieur fu gis jëmm ju jeexee noonu ci yàlla ndax bañ na ko ba diine bëgg yàlla la diine ya xubbullaahi loolu dangeen ko miin a jàng waaye baat yu rëy ngi noonu waaw nga xam ne maanaam ngay giñ ci yàlla ne yàlla la gën a sopp ci lépp lu may moom yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab ginnaaw suñu borom nag yonente bi la gën a sopp mboolem ci mboolem jaam ñëpp kon sëñ loo waxtaan wi xaw na jaxasoo waaye bis bi moom bis la boo xam ne bu mat di fàttaliku la ndax sëriñ bi bi mu daata dem ci bisub tey jii nga xam ne mooy fukk fan ak juróom-ñett dafa def jataay murid yi te ne ci mujjëm sax def na ñetti jataay yoo xam ne benn bi da ko def ak sëriñ si benn bi mu def ko ak doomi sëriñ si beneen bi mu woo murid yëpp ca pénc ma mboolem ko di taalibe bi rek ñu daje ca pénc ma mu waxtaan ak ñoom sëñ Cheikh Sarr am na bu mu ci nettali boo xam ne ba mu dajeeg sëriñ si xam nga da leen a wax ne seytaane de muy iblis dafay ñëw yor lu bon ne ma ci sa kër gi laa koy xëpp ci nee na ma ne ko sama xepp wi dee nga fi boo ko fi xëppee de ma xapp la ko nee na mu meccatu moom iblis ne ma yow de lépp lu ma defoon ci kaw suuf rek na nga xam ne yàq nga ko waaye nag fa la suñ borom maye foofu la ma maye xam naa ne moom doo fi yàggaat waaye boo fi jógee dinaa yàq lu bare iblis wax ko doon moo tax sëriñ bi nag def jataayam yooyu dénk murid yi soññi leen ca biir jataay boobu mu def ak sëriñ si wax na leen ne na ngeen xam ne jëng ba day dajjiku na fi ne day liggéey may liggéey waaw sëriñ Baara Mbakke mu baax mi wax na ne fi mu ne sëriñ bi sax tàggoog naag mbooloo mi waaye mbooloo mi xamuñu ko ndax bi weeru muharram bi xam nga muharram mooy weeru tamxarit wii ci fan ak juróom-ñett yi ci bisub altine ca la dellu ca borom subhanahu wa taala waaye nag ba weer wa duggee rek muharram ba xam nga dafa def tënk boo xam ni da ko tënke wam sachi waaw wam sachi xam nga wam sachi mooy at mi mooy 1346 waaye da ko laaf ci boobu yaa mooy wam sachi mooy sama at mi atu sama wam sachi gi daal di koy tekki wax ne waaw gi mooy wahabalil wahabu ma wahabali suñu borom may na ma ay may yu rëy yoo xam ne lépp jox na ma ko lam ma diggoon lépp jox na ma ko ni miim gi mooy mallakanil qur'ana jox na ma alquranul karim siin gi nee na mooy saidtu saadatan la shaqawata baada texeel na ma texe goo xam ni ak texee di doo ci topp mukk siin gi mooy xamal na ma ne shahida allahu annahu la ilaha illa hu xamal ne ma moom rek mooy yàlla nee na yaa gi nag mooy yassara li maa lam yakun mu yassaran li ahadin yombalal na ma loo xam ni mosu koo yombalal kenn ci kaw suuf
radiyallahu anhu wa arda. xam nga loolu ab tàggatoo la waaye murid yi xam nga mënuñoo gëm ne Sëñ Tuubaa du xëy bés te duñ ko gis xam nga loolu kenn mënu koo jàpp. moo tax sëñ Baara ci nuub saam boobu nee na loolu sëñ bi ba mu ko defee rek lañ waroon a xam ne day war a soppi bërëb day war a dellu fa borom subhanahu wa taala. sëñ Cheikh Fatta ko nee na bi weer wi duggee dafa wax ku ñu wax sëñ Moussa Guèye ne ko wutal gaal nga daaj ko te teg ko ci penc ma ku fi ñëw di indi addiye ji na ko dugal ca gaal googee. daat ne ma baqiya min al arzaqi fa huwa li ghayri mooy wërsëgi adduna yi amatu ci dara lu ci war a jëmati ci man radiyallahu anhu wa nga xam ne maanaam bit weer wi tàmbalee mboolem addiye juñ fi indi ci penc ma ngay dem dugal ko ci gaal googee. xam nga Sëñ Tuubaa day ku sell ndeysaan te am jom te ne man jàpp naa ne wéradi woon na waaye wéradi gi kenn mënu ko xam ci moom. suñ Cheikh Fatta ne amul kenn koo xam ne seet ne ko wala mu gis ci moom màndargay wéradi wala màndargay tëre wala dara wala ñu ne ko tee nga mos ci lii noonu mu ko waxee. waaye nag biñ demee ba fukk ak juróom benn ya ca gaawu ba xam nga altine la dellu moom mooy li wër moom. wax ne Rasulullah ci bis boobu la demoon xam nga sallallahu alayhi wa sallam bisu altine ji wér na ndax danaa ko wax léegi mooy gis naa mbindum boppam loo xam ne moom moo ko bind loo xam ne daa wax ne yàlla defal na ko tawfeex yoor altine ci la fi jóge kon loolu mbind boobu ba mu koy bind boobu loolu xewagut yàlla dogal nag bañ ne ginnaaw suba la nag ci gaaw bi nag la moom bés yooyu yëpp mi ngi julli si moom waxtu rëwu ko ba ci gaaw bi mi ngi julli si ñëw ba ci gaaw bi nag ci tëkkusaan gi nag bi mu jullee ba noppi nag la def nag xutba bu kutt moom la ñuy tuddee xutbatu wam sasin dénkaan bu am solo boo xam ne mboolem ma ne yoon wépp ak dénkaani sëñ bépp da ko caa gàttalaat Cheikh Mouhamadou Diop Dagana beral na ko téere moom la tuddee xutbatu wam sasin dénkaan boobu ay waare la ak i ñaaxe ak i dénkaan yoo xam ni yu gàtt la sëñ mat la mi nee na sëñ bi daa wax ne ñëpp daje maanaam mboolem téere bi yëpp nañ fa daje si jullee fi takkusaan bañ jullee takkusaan ci bisu fukki fan ak juróom benn bi bañ jullee takkusaan ba noppi nag mu laaj kam haadal yawmu min ash-shahr bis bii ñaata fan la ci weer wi xam nga rasulullahi loolu la defoon ca xajjatul wadaa ayu shahrin hada wa ayu yawmin hada saxaaba yi bu ne leen ayu shahrin hada weer yu mu doon ñu ne ko allahu wa rasuluhu a'lam yàlla ko yonentam ñoo gën a xam te saxaaba yi xamoon nañ ne weeru tabaski lañ ne weeru kii tabaski lañ ne xam nga waaye ñoom duñ bëgg a jiitu yonte bi ci lenn wala ñoom ñooy murid yu mag yi xam nga ñoom dañoo mën a teggin ndeysaan radiyallahu anhu wa ardaahum moo tax suñ bit loolu la laaj xam na bis yi waaye laaj na leen bis bi ñaata fan la ñu ne ko tey de mooy fukk ak juróom benn mu ne nag maa ngi leen di dénk ngeen toog te bañ a génn fii ba gàmm gi weesu bu kenn génn fenn daal ci teg nag ne maa ngi leen di dénk ngeen jaamu yàlla tegtaloo ci aaya bi wax ne yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun daane na ngeen góorgóorlu di jaamu yàlla tey jëfu yiw te yàlla rekk tax wax ne ñi nga xam ne suñu borom leen tënk ba mënuñoo jaamu yàlla ñoom de dañoo amul tawfeex ndax jaamu yàlla ku ko suñu borom tawfeexal rek am nga tawfeex ju rëy xéewal na la xéewal gu rëy rëy moo tax nee na maa ngi leen dénk ginnaaw suñu borom def na leen tawfeex ngeen xam ko gëm ko di ay jullit bokk na ci xàq ji ngeen ko amel nag mooy di jëfe ay ndigalam te ndigal yooyu moo leen di yóbbu àjjana mooy yoonu àjjana di moytu ay tere moom suñu borom ndax tere yooyu mooy yoonu safaanu ba àjjana di sawara daal cee teg ne seen yitte jëpp neen ko jëme ci ñaari mbir waaw mooy ngeen jéem a xam li yàlla bëgg ngeen di ko def te di ca jéem seen këm kattan
jéem a xam li mu bañ ngeen di ko moytu seen kem kattan ne loolu nag na ngeen ci ngoy ak seen ñaari loxo wa suddu aydiyakum ala haatayni masalatayni na ngeen ci ngoy ak seen ñaari loxo daat ne mbooleem xam-xam yi ña jiitu woon ak ñi mujj ñëpp génnut lii jëfe ndigal bàyyi tere loolu mooy ak ragal yàlla xam nga ginnaaw ba nag mu tag ci ne maa ngi leen di dénk ñetti mbir mooy na ngeen farlu ci julli juróom na ngeen ci farlu te it na ngeen farlu ci sarax fonk sarax waaye na ngeen fonk ñaan ñett yooyu nee na neen ko fonk loolu la mujj dénke loolu rek la wax ci takkusaan gi dugg nag fatu ba timis mu julli si bi mu julli see timis it dénkaane waat na waaye moom it dénkaane bu gàtt la dafa wax sëñ Mat Lamin ne ko jàngal njëlbéenu suratul baqara sëñ Mat Lamin jàng alxuraan ju neex ni mu ko daa jànge ginnaaw bi mu defee a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim teg ci alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqina alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqimuuna salata ba ca muflixuuna ja mu ne ko taxawal bi mu taxawee sëriñ bi ne ko loolu de mooy melo yi ñi gëm yàlla ndax ñoom ñi ngi mel ne ay ndab yoo xam ni kaw gi ubbuñu ko suuf gi nag dañ ko sakk ba dara mënu cee seet nee na ñi gëm yàlla noonu lañ mel seeni xol noonu la mel lu ci dugg ci leer dootu génn nga xam ne fu ci leer fuñ jege leer rek leer gi day mën a tabbi seen xol te bu tabbee itam du luy génnaat dafay des daal dina ko wéyal mu wéy inna alladina kafaru sawaun alayhim andartahum am lam tundirhum laa yuminuuna ba ca wala hum adabun adim mu ne ko taxawal ne ko loolu mooy yéefar yi ñi gëmul yàlla ñooñu moom ñi ngi mel ne ndab yoo xam ne dañoo sakk kaw gi dégg nga ak suuf gi itam nga xam ne tey dara mënu cee dugg ñoom ak leer mënta tabbi seen xol xam nga daal ne ko wéyal wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axiri wa ma hum bi muminina yuxaadicuuna allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna mu ne ko taxawal ne ko ñooñu nag ñooy naafiq yi ñooy ñi nga xam ne seeni ndab ubbi nañ kaw gi waaye suuf ga itam dafa ubbiwut ndab la loo xam ni kaw gi daa ubbiku suuf gi ubbiku nga xam ne bu ca dara duggee itam day génn fële ca wet ga ci des dara du fa taxaw ne ko loolu mooy naafiq ak leer mën naa dugg ci xolam waaye du fa sax ndax gëmu ci dara moo tax daal di jeexal nag ci ne delluwaat ci li mu wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayka ne ko loolu ne leen loolu de mooy alquranul karim mooy ñi gëm yàlla dañuy gëm li yàlla wàcce ci alquranul karim waaye dañ cee teg it wa ma unzila min qablika mooy la mu wàcce woon njëkk alquranul karim téere ya ko jiitu woon dañ koy gëm daal cee teg moom sëriñ bi ne loolu de xam ngeen xikma bi mooy suñu borom daa jublu ngeen moytu li ñuy wax parparloo ni ko yahood yi defee ak nasaraan yi foofu la yem xam nga yahood yi dañ ne nasaraan nekkuñ ci dara nasaraan ne yahood yi nekkuñ ci dara kenn ku ne di weddi sa morom mu ne loolu la leen suñu borom di moytu loolu lu baat boobu la mujj wax ci kaw suuf ci mbooloo mi boobu daal di fatuwaat nag fatuwa bisu gaaw bi la dibéer ji ca fajar julli si na waaye dénkaane wu daa julli rek daal di dëpp sëñ Cheikh Fatta ko itam wax na ne maanaam bisub dibéer bi ci yoor yoor nee na ñëw na ba fekk ko fi mu toog nee na boobu mi ngi ko fekk mu toog ne tekk jublu penku li mu daa def nga xam ne dawul toog ci kaw lal bi waaye day toog wéeru ci lal bi radiyallahu anhu wa ardahu man ni ma koy xaw a jeeñeere dama xamul noonu la demee waaye jàpp naa ne booba mel ne xëy na am na lu mu yëg ci yaramam waaye dawul jàmbat xam nga moom nasaxtu bi sukri sikaayatan la woon dawul jàmbat te mësta dem docteur itam mësta jéem a sàkko faju ci kenn ku ma yàlla koo xam ne mësta tàllal loxoom keneen ku ma yàlla yadi li muxnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min suladin mësta tàllal loxoom xam nga lu jafee ngi noonu suñu tubaab daa am yu daje ci moom yoo xam ni ndax dëgg yàlla mësi su ta xam kum daje ci moom day jàmbaar joo xam ni pas-pas bi mu amoon positif bi mu amoon dogu gi mu amoon ni mu doyloo woon suñu borom tabaraka wa taala ni mu yaakaare woon yàlla loolu sëñ bi maanaam ba léegi dese nañ ko xam yaakaar naa ndax jëmm joo xam ne fi ne yi ñu tudde laj muy fanweer ak ñett yoo xam ni yu dagan la
waaye mu jaay ko li ñuy wax da koo jaayante nga xam da koo jaay te du ko def mukk ci kaw suuf yoo xam ne moom nee na du ma ko firi ci bayit nee na man du ma ko firi waaye gars yi ñu ko jéem a firi wax na lii ci la bokk murid day gis loolu ñu bari ñu ko wax ñu ñenn ñi ne lu mel ne wokkatu boole woon na ko ci ak ñam yu bari yoo xam ni da ko jaayante du ko jëfandikoo ak boole ñaari rëndaay ni ko suñu Basiir waxee loolu moom da ko jaayante woon lu mel ne dafa ne suukar ak café mel ne daw ko boole jëfandikoo daana ko boole joxe nag ak yéni demee ndax xeeti naan yu neex yëpp da ko jaayoon ndax ne yëpp mosu ko jëfandikoo radiyallahu anhu moo tax lu ko mën a dalit kenn du ko xam njëkk loolu it tëju na xam nga juróom-ñeenti fan yoo xam ni sëñ Cheikh Fatou Tacko nee na dara ciw ñam maanaam dugaluñ ko nga xam ne lekkut naa du ñam du naan moo jëmm jooju sëñ jëmm ci yëpp a ngi doon waaye nag loola moom buñ ko classé ci bëtin rek fi ne day daal di xam nga doon loo xam ni waaye fi ne boo génne wetu bëtin gi da ngay gis ne da yaa tàggatu maanaam dund gépp ci loolu doon dund maanaam koo xam ne mësta lekk ba suur mësta waxtaan ba tàlli mësta am lalub tëdd ci kaw suuf guddi yëpp da koy def xiyaamu leen moo tax noonu yi doon dunde radiyallahu anhu wa arda moom nag sëriñ bi bisub dibéer bi dégg nga sëñ Cheikh Fatou Tacko nee na ñëw naa ba fi moom wax ak moom ne ko nee na ba ma ñëwee sax dane ma waxal sëñ aafe rakkam ne ko bu julli jotee na dem jiite mbooloo ma sëñ Cheikh Fatou Tacko nee na ma dolli ci ne ko soxna Awa Sarr day daa xaw a tawat ñu di ko sàkkalum ñaan neen loolu lañ waxante ma daal di génn ca la fatoo nag nga xam ne julli si wut tisbaar takkusaan ak timis gée ak fajaru altine bi waaye lii xamle ne ci altine bi la dellu ca borom yu bëree bëri la bañ ne suba la sax ci guddi gi nag am na ku fa dugg sëñ Baara yi nett li loolu xam nga daa am ñu ko nett li yu bëri sëñ Cheikh Fatou Tacko nett na ko sëñ Mat Lamin nett na sëñ Baara Mbakke bind na ci téere moom fekkewu ko waaye sëñ Maxtaar Sylla ma ko fekk woon moo ko nett li sëñ Cheikh Fatou Tacko daa fekke sëñ Mat Lamin moom daa fekke léegi nag sëñ Baara dafa xam ne sëñ Maxtaar nee na ko moom bañ ne suba la altine ca guddi altine gi ñu suba la ci guddi nee na ñëw na fi moom dégg nga taalal ko lamp bi ndax xam nga sëñ bi noonu lañ ko daa defal maanaam bu masaa fàtte teewul lamp yi muy jëfandikoo ca biti la ñuy toll di ko taal duñ dugg ci néeg bi man ñi sëñ bi ñu jàmbaar lañu technique yoo xam ni ba léegi yaakaar amagul fi ne defaloon nañ ko sax uppukaay boo xam ne ca biti la ñuy toog di ko upp di ko kii sëñ Cheikh Fatou Tacko nee na xam nga néegi seng la woon yoo xam ne daa tàng te sëñ bi daa amoon tàngoor maanaam nitu yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis nga daa bari woon tàngoor maanaam borom ruuxaan yi bu kawe day bariwu tàngoor xam nga loolu mel ne am léegi nag moo tax dañ ko defaloon uppukaay boo xam ne ci bitti la ñuy toog maanaam di xëcc buum bi boo ko xëccee mu upp ci biir maa ngi yooyu yëpp dañ ko fexal mu defal maa ngi xam ne sax dañoo bëggoon Sëñ Tuubaa te lépp loo xam ne moom bëgg na ko rek dañuy ak lu koy gën a noppal ak loo xam ne day jagal mbiram rek fi xam nga dañ ci daanee moo tax sëñ Maxtaar Sylla mel na ñëw na ba taalal ko kii bi ci léegi nag bañ xëyee bisu altine bi nag moom wér na ne ci la dellu ci boromam yàgg na maa wax ne bu njëkk jàppoon naa sax ne boo murid yi xëy na li ñu baaxee rek bëgg koo dëppale ak yonte ba ci bisu altine bi waaye ginnaaw bi nag laa gis mbindam moo xam ne da cee wax ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi la laxuuqun bi rabbihi yowma lisnayni baada an salla duha nee na ki bind xaraf yi suñu borom bind na dogal na daal ne dana dellu ca boromam bisub altine ginnaaw bu mu jullee yor ba noppi xam nga ci jullikaay bi lañ ko fekk xam nga naari gànnaar dañuy nett li ne moom cib sujjóot la demee te loolu gëm naa ko te mboolem niñ ko nettalee itam day firndeel loolu moom daa waaj ba jekk radiyallahu anhu wa ardaahu daa waaj ba jekk dèjà radiyallahu sëñ Modou Bousso moom sëñ Mbacke Bousso xam nga loolu la wax nee na naama yawma lisnayni aama shumusi xayu mabdaa shuhurihi dastinaari dégg nga am na sëñ Ahmadou ibnu Sahid ñeneen jàpp ne sëñ Mandumbe la ndax dafa def xasida gu mag ci martial ko moom wax na ne war raajixu yawma lisnayni الثامن عشر من شهر الله المحرم
nga xam ne kon mag ñooñu jot a bind ñëpp wax moom xam nañ ne wax nañ ne bisu altine boobu daal ci la dem. léegi nag altine bi yendu nañ ba ca suba ca talaata ja nag fàttu na te xamuñ ci moom dara. fekk boobu sëñ Mourou Moustapha mu baax ma al karim radiyallahu anhu wa jàmbaaram jooje nga xam ne yàlla ko tànnal ndax sëñ Tuubaa moom wuutu ko xam nga moom kenn mënu ko sëñ Mourou Moustapha moom tànnee fi suñu borom la moo tax mu mën a wuutu sëñ Tuubaa mën a dalal xel murid yi itam ginnaaw bi ñu mën koy ñu di ko xoolee ku baax ka itam. maa ngi fàttaliku mag ñi daa suñu mag ñi la ci dëkk ba daa nettali ne sëñ Mourou Moustapha ginnaaw borom daaru wax borom daaru moom nekk na fa juróom benn weer bañ lijjanti ginnaaw sëñ ba noppi mu dellu si Daaru Muxti ginnaaw ba nag am na diir boo xam ni ginnaaw bi mu gisee waatee sëñ Mourou Moustapha nag wax ne jotaay ba sëñ Mourou Moustapha ba mu ko joxee loxo rek ñoom ñaar ñëpp sëñ Mourou Moustapha moom daa jooy moom it mu jooy ndax xam nga boobu da ko fàttali sëriñam bu baax ba radiyallahu anhu wardahu xam nga borom Daaru Muxti sëñ bee ko seeral ni moom da ko bëgg ayyuhal madbuuxu bi xubbinaa lan la ko xool moo tax noonu la demee bu defee nag sëñ Mourou Moustapha fekk na moom daa nekkoon ci tukki waaye moom it ci bis boobu dañuy bisub talaata bi ne moom kenn woowu ko téléphone kenn moom moo jëkkeek rek te ñam Daaru Ñaaxeen lañu wax ne fa la ko fekk waaye ñam àndaloon da leen wax ne sama kër ga ca njéeréem dama fa fàtte loo xam ne mënuma ko yónnee moo tax mu bàyyi ñam àndaloon ca tukki ba moom kese moo dëpp jaar ca Maam Cheikh Anta ca gaawaat doog a ñëw njaareem mu agsee nag ci bisub talaata bi sëñ Mad Lamin ba mu ko gisee ci la ne ko bala ngaa dem de nañ jéem a xam ci sëñ bi dara ndax maa ngi laaj gaañ yi te xamuñ ci moom dara ci la ñëw nag moom Cheikh Mouhamadou Moustapha mu baax ma sëñ Cheikh Fatta ko nett na ko sëñ Mad Lamin am na lu mu ci nett li ginnaaw timis ji ci bisu talaata bi dégg nga ànd ak sëñ Abdoulaye Diop Lawna ak sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Makhtar Silla ak sëñ Mad Lamin Diop Dagana ñu fekk si sëñ Cheikh Fatta ko moom yi nee na romb nañ gaañ yi booba ña ngay waxtaan murid yi xamuñu lu xew ndeysaan ña nga ci benn neen sëñ Cheikh Fall Xattaaba ñoom nee na ñu ngi toog jotaay def seen jotaay ñoom neen sëñ Mourou Moustapha nee na sëñ Cheikh Fatta ko nett na ko nee na bi ñëwee laaj ma ana sëriñ bi nee na ma yóbbu leen ba ci bunt bi ndax booba kees gi ne ci bisu bi ne suba la altine bisu altine bi ci suba da génne ci wala guddik altine gi bañ ne suba la da génne ci kees gi dem ci geneen kees bisu altine bi dafay taw ab taw boo xam ni sëñ Ibnu Amar da doon dem doon duy ndaay ginnaaw bi ñu gis sëñ bi jaar ci kaw ay tànkam ñoo xam ne kon ca la génne ci kees gi sëñ Cheikh Fatta ko neen ci lañ xam ne ca la génne kees gi dugg ci kees gi ndeysaan taw ceppal am mag ñi wax ne am na sëñ baar ni mu ko nett li mel ne taw bu xaw a yaatu la waaye mag ñi daañu wax ne taw ceppal la boo xam ni mooy taw boo xam ne boo dëggee sa tànk baxte bi day taw xam nga loolu loolu lépp dañ di xamal ne lu fi xew rek ginnaaw lii la xew xam nga gis na jeex itam ginnaaw radiyallahu anhu wa ardaahu moo tax nag sëñ Mourou Moustapha mu baax ma radiyallahu anhu bu ñëwee nee na laaj leen ñu ne ko fii de la ne booba ñoom dañoo jàpp ne néeg bi da koo tëj fekk na ko te tëju bunt bi loolu ba tey seetlooñu ko ñoom sëñ Fall Cheikh Fatta ko nee na sax bu ma xamoon ne tëju ko dinaa fa jéem a dugg waaye ngir yóbbul ko dara wala jéem ko gëstu waaye neen daa jàppoon da koo tëj waaye tëju ko moo tax bi ñëwee nag nee na sëñ Mourou Moustapha yebal sëñ Mad Lamin ak sëñ Makhtar Silla ngir ñu xool ko sëñ Makhtar Silla moo jiitu yor lampe photophore yooyu ñu la yor nee na bi mu agsee moom nee na ba mu duggee ci néeg bi rek la daal di dëpp sëñ Mad Lamin ne ma laaj ko lampe bi waaye nangu ko jox loolu sëñ Cheikh Fatta ko wax nee na sëñ Mourou maanaam sëñ Cheikh Fatta sëñ Mad Lamin moom nee na doo ko yërndu lambu ba daj ci mujj sedd ja radiyallahu anhu wa ardaahu ñu doog a ñëw ci sëñ Mourou Moustapha nag ne ko kii sëñ Mourou Moustapha laaj sëñ Makhtar Sylla moom dana ko lamb du ma la ko jox mukk ngay dugg fii waaye bi ko sëñ Mourou Moustapha laajee moom jox na ko radiyallahu anhuma wa anhum jami'an wa ardaahum léegi nag sëñ Mourou Moustapha nag radiyallahu anhu moom ci la wax sëñ Mad Lamin moom mu dugg fekk sëñ Mad Lamin moom bi mu njëkkee dugg
dafa nuyoo assalaamu alayka yaa xadima rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhu nee na tontuwut te sëñ moom boo ko mësaa nuyu faaw mu tontu boo ne assalaamu aleykum faaw mu tontu léegi nag sëñ Modou Saïd bi mu ñëwee loolu assalaamu aleykum ayuha sayxu wa rahmatullahi wa barakatuhu nee na taxul mu tontu ko radiyallahu anhu wa ardaahu nee na nag ci la wax sëñ Maxtaar ne ko jox ma lamp bi daal di nii daal di dugg ba mu duggee nag xam ne lay xew na radiyallahu anhu wa ardaahu mu daal di tudd yàlla moom sëñ Modou Saïd inna lillahi wa inna ilayhi rajiun daal di wax laa ilaha illa allah waaye ñoom ñu jàmbar lañ sëñ bee leen waajal ndax ñu am sago lañu tam ndax liñ def ba toppatoo ko ba lijjanti ko ba waa dëkk ba yëguñ ci dara fi ne juróom benn ñooñu nga xam ne ñoo fa nekkoon daanaka kenn ñettal leen te wax fexe na ba wax ko gouverneur bi ànd nag sëñ Balla Coro moom si Modou Saïd maanaam ànd nag sëñ Balla Coro ba dem ca gouverneur bi yëgal ko ndax sëñ bi xam nga ci loxoy tubaab bi la nekkoon résidence surveillée la nekkoon gouverneur bi it bi ñu ko waxee dañoo xam ne moom mënu ko gëm moom waaye ñoo xam nga lu ne jéem nañ ko ci jël bakkanam sëñ bi mënuñu fexe ba jël bakkanam moo tax loolu mënu koo dëggam moo tax ànd nag moom ba agsi ci kër gi ba gis ko ba xam ne nag kon li ñu wax noonu la demee waaw sëñ Modou Saïd sàkku ci moom ngir mu bindal ko autorisation bi nga xam ne moo tax ñu mën ko yóbbu dénk ko itam li murid di dajale woon ci xaalis bi nga xam ne moom mooy ñaar fukk ak juróom-ñett yi ñu doon waajale jumaa ji xam nga tubaab moom ak xaalis bi bi ñu ko jox xaalis bi rek moom la daal di signé moom daal di feex ba defal kayit doon ndax ñoom bëgguwuñ ko noonu xam nga waaye sëñ Modou Saïd ci yowoom sama sëriñ baax ba sëñ Abdou Khoudoss dalaa wax ne moom bu du woon ak wetu baatin gi ak li muy doomi sëñ bi lépp itam xel mi rek nee na xel mi ko yàlla jox mën naa yor adduna mi ngoog sëñ Modou Saïd nag daa woo sëñ Basiru bi muy ñëw moom it moom ànd ci sëñ Modou Saïd itam daa digal sëñ Mët Lam Jóob Dagana ak Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi ne leen ngeen waajal ko ñoom it nee nañ bi ñu agsee fekk nañ ko mu sell ndax dafa waaj ba jekk dafa waaj ba jekk radiyallahu anhu wa ardaahu nee na moo tax ñu dolli ko taaral radiyallahu anhu wa ardaahu ci loolu nag lañ tàmbali def pexe ngir yóbbu ko Touba radiyallahu anhum pexe yi maanaam pexe yi mooy gaa yi nekkoon ci bunt bi di waxtaan murid yi nga xam ne xamuñu la xaw ndeysaan ñoom ñu fexe ba wëlbati leen ba yóbbu leen ci yeneen i bunt xëy na am na ñu bëri loo xam ne ñu bëri xam ngeen ni mu demee damay bañ mu gën a guddi sëñ bu loolu amee itam juróom benn ñoo doon jox ci génne ko oto bi itam oto sëñ Balla Cor la yaakaar naa bu ma jumut waaw ci lañ ko yóbboo ñu ko dee sëñ ñi ko doon yóbbu mooy sëñ Mët Lamin moom yi ak sëñ Mouhamad Abdourahman Tandax yi moom mi wax nii ak sëñ Cheikh Khary Dieng nga xam ne li ñu wax ni jaay la ci sëñ Basiru ak sëñ Cheikh Fat Takko ak sëñ Maxtar Silla ak sëñ Saïdou Mbacké nga xam ne doon bàyyi la ci waa kër sëriñ bi nekkoon bëkk néeg ci sëñ bu mag ba itam ñooñu ñi ko doon toppatoo boobu nag ngir génne ko ba yóbbu ko léegi nag waaye ñëpp demuñu ndax sëñ Modou Saïd xam nga demut Touba dafa des dijjanti ginnaawam ak kër ak yu bari yu mu waroon a toppatoo moo tax sëñ Basiru moo ànd ak ñoom ak sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Mët Lamin ak Cheikh Mouhamad Abdourahman Tandaxi ak sëñ Maxtar Silla ñoo dugg ci oto bi yóbbu ko radiyallahu anhu wa ardaahu bañ àggee nag ci lañ yabal sëñ Abdoulaye Diop lew na ngir mu waxi ko borom Daaru Muxti yabal yaakaar naa sëñ Cheikh Fattako moo jug mu dem Gede wax ko sëñ Mbakke Buso ak sëñ Fallu itam ñu yabale wa ca Ndindi ak sëñ Abdourahman Lo ca Daaru Alimul Xabir ak sëñ Mandumbe ak sëñ Mët Lamin Gay ak sëñ Baara Xari Faal sëñ Baara Gay ñooñu dañ caa yónnee biir bu gàtt ñëpp daje ñoom ne nañ oto bi sax leen jaaxal mooy jóge nañ njaareem bi ñuy génn moom dañoo fay lamp yi ba génn ndax buñ ko taalee sax dañ gaa yi dañ laaj fu ko oto bi jëm
waaye ñu fay lamp yi ba génn dëkk bi ñu génne dëkk bi itam ne suut nee nañu àgg Touba ngir bu gàtt dal lépp daje. Daaru Muxti xam nga sore na Touba waaye xam nga mag ñi moom ñëpp lëkkaloo woon ñoom seenu xol daal lëkkaloo woon a xolub sëriñ bu mag ba nga xaw fa sëñ bi rek xaw na xam nañ ko misaal bi mooy borom daaru bi mu wax am na ci mag ñi sama maam bi ma daa nett li bëkk néeg bi mu fanaanal keroog ndax xam kees gu ne daa am bëkk néeg bu ko yoroon bëkk néeg bi mu fanaanal ñu ngi koy wax sëñ Majabel sëñ Majabel nee na dañoo julli timis rek mu ne ko na defaral ma café ndax damay jàng alxuraan nee na mi ngi sol ab turki ni ab forog ak turki ab forog waaw nee na di jàng alxuraan di bagg rek ci kees gi nee na mu tàngalal café ba mu yàgg mu ne ko da ngay dem ci toog ci buntu kër ko boo gisee luy nuróo ko oto nga ñëw wax ma ko nee na mu toog ci buntu bi léeg-léeg mu séen luy xuy léeg-léeg mu séen luy xuy ak a dem ba séen loo xam ne nee na bu ma nee ko gis naa ay oto ko du ma juum nee ma ñëw ne ko séen naa lu nuróog ay bëti oto nee mu ne nga xam ne moom duggatu ci néeg ba noonu la génne taxaw ci buntu kër bi nga xam ne sëñ Abdoulaye Diop ñoom bi ñëwee ci buntu kër bi lañ ko fekk ne ko ba mu ñëwee nee na ndaw la lam ko wax mooy sëñ Mourou Moustapha de moom mooy yónni nee na sëriñ bi nee na ngeen daje Touba noonu la ko wax noonu lañ def ba dajale ña fa daje ñëpp ngoog bi ñëwee nag ñu waajal ko waajtaay woo xam ni bërëb ba nga xam ne fa lañ ko denc sax moom sëñ bi moo ko waxoon radiyallahu anhu wa ardaahu daanaka ba fajar di noppi nag ba fajar di jot booba lañ noppi loolu moo doon xew-xew bi waaye yàlla def na dëkk ba kenn yëg ko waaye njëriñ it kenn yëg ko waaw bañ noppee nag sëñ Mbàkke Buso moo jiite ñu julli suba borom Daaru Muxti sànni fay kaddu dénk mbooloo ma dégg nga ñu doog a nag wuti ñoom ñëpp daanaka ñu ci bari bokk ci ñoom ànd wuti njëriñ loolu nag xew-xew la boo xam ni moom noonu ma ko waxee xew-xew bu rëy la ndax Sëñ Tuubaa moom doon jëmm joo xam ni ku ko xam rek di nga ko sopp ku ko soppi doo bëgg a teqali ko moom moo tax mag ñi moom biñ demee ba gisatuñ ko mu nekk lu rëy ci ñoom lu diis ci ñoom lu metti ci ñoom xam nga sëñ Moussa Ka baytam yooyu mu wax ne adduna wéet na kenoom ya wor na jinam ya naay na ngir Bamba dem na adduna rus na mbaaram ma rës na sëngeem sa toj na ngir Bamba dem na adduna rës na barke ba dem na ndax moo doon barke adduna meññet ma saay na ngir Bamba dem na adduna wéy na sopp ko wéy na gerdu ko jot na ngir Bamba dem na Cheikh Mouhamad Abdallah al Alawi xam nga dafa wax ne walakin na nii lam ulfi illahu mayitan bihi xasadal axyaawu ahlal maqabiri nee na moom laa gis koo xam ne dem na yowmal xiyaam maanaam ñëpp ñeewaa yowmal xiyaam ngir bëgg maanaam xam ne am nañ gan goo xam ni ku ne bëgg na ko gane ku ne bëgg na ganam waaw waaye nag ni ko Cheikh Ibrahima Diop Massa yi waxe ne bu kenn wax ne dem na nee na man qaala qad dahaba alxadimu dafina faqad iftara isman alayhi mubina ku wax ne dem nga wax nga loo xamul ndax hada ibnuhu alhaadi Muhammadu Moustapha warisa alxilaafata walmakarima fiina Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy ki dara xel yi moo tax waaye xew-xew bu rëy la nag ci murid yi ndax Sëñ Tuubaa moo doon wértalu murid yi xam nga boo gisee Cheikh Abdallah Alawi yaakaar naa moo wax ne layaalin biha diinul xanifi yu du asri wax ne diine jëpp bi mu demee ci géej gi rek diine ji dañ ko jàpp tëj jàpp otage ala saahiri sawaami fi lqarri walxarri bakaahu jamiu lmuslimina kama bakat ala saxriha alxansaau baada tawa saxri moo tax nee na jullit ñëpp a ko jooy radiyallahu anhu sëñ Moussa Ka gis naa mu melal maanaam murid yi seen tolluwaay maanaam murid yi nga xam ne tey dem nañ ba gisatuñ sëriñ bi xam nga am tawfeex mu wóor na sëñ baa nga njéeréem nga xam ne moom mën nga bàyyi li ngay def lépp jàpp yoon dem fekk ko fu ma sene rek noonu daa def gis nga bi mu nekkee gànnaar maanaam yoonu gànnaar moom wenn yoon la woon maanaam waxoon na leen sax kuy ñëw na nga jaar ca yaakaar naa borom daal motu nangam ba mu bàyyi la waaye ñu gaa yi kenn jarul foo xam nga
ba mu nekkee Jolof itam xam nga da waxoon ne kuy ñëw na nga jaar Touba ci sëñ Mbàkke Buso waaye gaa ñi weneen yoon nañ jaar fekk bi mu ñëwee Jolof itam xam nga tubaab yi moom dañoo xamoon loolu xamoon ne murid yi faaw ñu jëm koo sekk ñoo leen bis bu set juróom benn nit lañ ko may mu gis ko ci bis bi te kuy dem ci moom it faw da ngay fay lemp da ngay ñaan autorisation itam da nga koy déclaré bañ xam yoon wi ngay jaar itam ak ñi ngay àndal ak li ngay war a yóbbaale lañ waaye loolu lépp murid yi teewut mu am wenn say lañ def ngir fekk ko fu mas ne rek noonu moo tax nag bu ñu amee bis maanaam amutuñ foo xam ne mën nga faa dem gis ko gisu saa yi xam nga loolu maanaam lu diis lay doon ci ñoom moo tax sëñ Moussa Ka wax ne gumba gu ndaw gu mën la fer ndeyam ne mes lu ngeen ci xam te amagul ku ko womat te xamagul yoon wu jubit te mënta daw baraw lorit te xel ma dof nopp yi tax xol bay xalam di firfir yi rangoñ ye yol di car-car yi cër ya ci des di bërbëri di jéem a jëf te ruuga lax bis bu xëyee dëgg mu di jooy baa muy yërëmtalu ba yooy soo ko gisee gët ya di xuuy mbaa muy palamtu lu mu sax jamono jaa ngi wéet a wéet ku deeti jiitu te du jiit ngëbru yi boole seeni mbóot te mel ni géej du fer du nëx maanaam xaal boobu moo doon xaalu murid yi radiyallahu anhu wa arda moo tax nag ñoom ñëpp ndeysaan jooy nañ ko sëñ mat dem yu daga nag moo ko njëkk defalu marché bu am solo boo xam ne waaye nag luñ jooy rek la yonente bi waxoon mooy duñ wax mukk loo xam ni yàlla gërëmu ko waaw loolu la yonente bi waxoon wax yonente bi ba doom ju baax ja Seydina Ibrahima ba mu noppaloo dafa wax ne inna al ayna la tadma wa inna al qalba la yaxzan walakinna ya Ibrahimu walakinna la naqulu illa ma yurdi rabbana aw kama qaala alayhi salatu wasalam maanaam xol bi mën naa am njàqare ronko ji mën naa sotti ko waaye du mu wax mukk lu yàlla gërëmut murid yi foofu lañ ne lu mën a xewit waxuñu maanaam lu yàlla gërëmut waaw yooyu nañ ko nag suñ mat la min gis nga xasida gudd goo xam ne mi ngi tàmbalee ci mada sayxu lil mawla alladi kaana yaabudu jégalu bu baax sëñ kii noo ngi jégalu bu baax noo ngi jégalu bu baax sëñ waaw noo ngi jégalu bu baax xam naa kon mi nga ko daal yàlla ko yàlla fayal moom sëriñ mag bi radiyallahu anhu wa ardahu sëñ Baara Mbakke ndeysaan doomam ju baax ja moom it maa gis xasidaam koo xam ne moom it jërëjëf maa sëñ la moom kon lu dugg ci laaj bi fay rek am na laaj wala jërëjëf jërëjëf sëriñ Ahmadu di sant bu baax fàttali bi nga xam ne fàttali na ko demuk sëriñ loolu nag bëri na yoo xam ne mënees na ko cee njàngate waaye loolu saa borom a koy def saa borom mooy def loo xam ne lépp loo xam ne nit ki gëm na ko te mu amal ko njëriñ rek bu fi jógee mu yëg te pour xéwal yi tamit moom la sëñ Fall waxoon rek la sëñ Fall waxoon ne jooy ci bëgg Sëriñ Tuuba nee na farata safu du moo yi lu xubbil xadimi
fardan arab yi la suñ Fallu waxoon kon lim kon loolu génn ci murid yu ba léegi xam naa bu fekkee ne am mees na ay laaj yoo xam ne ma ne sa ko ci yokk rek insha allahu taala moom ñu gaaral ko sëñ bi insha allah mu tontu ñu ci bu fekkee ne nag amut bi ñu kii rek waaye xam naa li sëñ Pape boo waxoon sax moom ci laay njëkkee comme màggal gi wax na dëgg waaw te moom am na solo lool te gisees na tamit li may wax ci réunion scientifique yi dafa am ay yu bari yoo xam ne sëñ bi dañ koy faral di gis ci ñi nga xam ne ñooy wala li ñuy tuddee ay réseaux sociaux waaw dañ ciy gis ñoo xam ne dañ naan ak màggal du diine saxul diine saxalu ko am na ñu ciy àgg sax surtout sama mbokku looyee nit am na ñu ci wax ne sax lañ cay tuur ci deret dafa xaraam lépp lu ngeen di lekk ci ndawal te deret ji ngeen tuur yàlla taxul wala sëriñ bi ngeen koy wala li ngeen def daal yàlla taxul ndax saxul ci diine daal ci gàttal am na ñuy wax ne loolu dafa dëppwut ak diine beneen bi tamit mooy am na ci yoo xam ne ñun ci boppam ñoo ko ciy def ñun ñi nga xam ne ñooy tuddeewoo sëriñ bi ak a màggal yoo xam ne ñun ñoo ko ciy yokk wala ñu ko ciy def yoo xam ne tamit dëppoowut ak màggal loolu tamit gisees na ko loolu tamit bëggoon nañ ñu indi ci nga indi ci ay laaj yoo xam ne ci màggal gi day jëm ci màggal gi luy wane ne màggal lu dëppoo ak diine la wala loo xam ne mënees na koo ci saayal ci diine ak ni nga xam ne moom lañ war a màggalee dëppoo loo xam ne sëriñ bi dina ko gërëm ci li mu waxoon ci gam loolu bokk na ci nga xam ne daal ñaari laaj yooyu suma juum moom dina am solo lool buñ ci amee ay tontu insha allah taala jërëjëf sëñ Mouhamad wax nga dëgg xam nga am gaañooñu moom lislaam ci moom la yàlla nattoo rek gaañooñu nga xam ne moom ay jaxase rek di wéy ak di yàq ak di def ay sikk sàkk ci xel yi ak fekk ñoo xam ne ña ngi ci njub ñu leen di féréw li ak lëntal ci seeni xel ak yow waaye màggal bu saxul ci lislaam lislaam kon lu bari dana dootu sax ndax màggal mooy sant yàlla loolu Tuubaa lan fay def mooy sant yàlla ak fu ngeen ko mën a defee rek sant yàlla bésu sant yàlla la sant yàlla nag ku génn ci lislaam dégg nga maanaam alxuraan ci moom ngay amal jafe-jafe ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga suñu borom moo digle sant wax ne fi mu ne i'malu ala daawuda shukran ak bërëb yu bëree bëri yoo xam ni léeg-léeg sax day wax ne sant ñi koy def ñu néew a néew lañ ci jaam yi wa qalilu min ibadiya shakur iblis mu bon ma iblis moo doon dox diggante nit ñi ak cant moo waxoon suñu borom ne ko dinaa fexe ba maanaam ñi ëpp ci ñoom duñ doon ay santkat wala tajidu aktharahum shakirin xam loolu iblis a ko waxoon kon kuy dox diggante nit ñuy màggal iblis ngay dimbale ndax iblis loolu moo doon yitteem mooy nit ñi bañ a sant yàlla màggal bisub sant yàlla la wutal giñ ko wutal bisit maanaam du ci jafe-jafe xam nga dafa am mbir yoo xam ne damay bañ xëy bu gën a gudd waaye lu mat a xam la mooy lii tax mbir a xaraam ci lislaam mooy suñu borom aaye ko ci alxuraan wax ne bu leen def nangam tere ko la mooy nax yu laa taqrabu zina laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wala jëfandikoo baatub xaraam xurrimat alaykumul maytatu wala man gassa fa laysa minna mu tege ci dig ci ay daan ñaareel ba itam lépp lu yonente bi defutoon rek fi ne tey maanaam bokkul ci diine dafa am ay cosaan yoo xam ni lépp lu dëppook cosaan yooyu mën naa bokk ci diine xam nga yonente bi wax ne maa laysa minhu la wax foofu warad lu ko xadis ba tàmbale maa laysa minhu dégg nga maanaam loo xam ne bokkul ci diine ji waaye loo xam daa bokk ci diine cosaanu diine dëppook moom nga mën koo delloo cosaan ci diine ji xam nga loolu sëñ bi ci diine la bokk xam nga julli yàllaa ko farataam def juróomi julli naafila di buntu bu rëy ci julli xam kenn du wax ne yow tey boo ne damay naafila téeméer rakkaat ci kii bi xam nga kenn du wax ne loolu yonte bi daw ko def wala baaxul ndax buntu bi naafila moom suñu borom daganal na ko
dégg nga yeneen yi ci des yëpp asaka moom it am na yeneen buntu yoo xam ne mooy la ñax sarax am lu ci ne am na suñu borom da koy wural aw yoon ak ko tënk ak nu mu ko limité waaye yee ci des it day wutte buntu ba nag wet gi buntu boo xam ne tey mboolem yi nuróog moom mënees na ko ca tabal dégg nga asaka noonu la bu dee aj màkk am lu ñuy wax umra bu dee zikr laa ilaha illallah farata la ci wenn yoon waaye yi ngay waxaat yëpp noonu la demee sant itam noonu la yàllaa ko digle dégg nga suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bari na yu mu bàyyi yoo xam ni fi ne tey kenn ñi muta wax ne lii da ko bàyyi ndax fi ne lu mu aaye moom di su ko def ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu waaye waxut ne bu mu defut bu leen ko def ndax bari na yonente bi defut yoo xam ne tey taxul mu xaram maanaam yonente bi lim bàyyi bari na ci misaal jox nañ ko xéewal mu bëgg a sóob loxoom ñu ne ko lii de yàpp mbëtt la mu seppi loxoom ñu ne ko ndax dafa xaraam mu ne déedéet maanaam damaa neexut dama dul lekk mbëtt nga xam ne kon loolu jëfandikoo ko bàyyi na ko waaye taxul mu xaraam xam nga lu ceegeen lu yonte bi defut rek fi ne tey maanaam daa xaraam fi mu ne léeg-léeg mu bàyyi mbir ngir ne da ko fàtte woon xam nga julli na am jamono bu xew ci biir julli gi ginnaaw ba ñu laaj ko ndax dañoo wàññi julli wala dara da ci xew mun leen déedéet dama ko fàtte man maa ngi yéen a yem ci loolu damay fàtte bu ma fàtte day leen mu fàttali sallallahu alayhi wa sallam fi ne tarawih yi xam nga daana ko def ci jàkka ji ay fan dégg nga ba ko ca gaa yi bëggee roy ci moom mu jegee gi bàyyi ko loolu tekkiwul ne tarawih yi daa araam ndax Seydina Omar xam nga dellu si waat na ko wut mbooloo wutal leen imam mu leen di jiite te loolu yonent bi xam nga bàyyiwu ko foon Seydina Omar bu ba mu ko defee ba noppi da mi ngi ci Buxaari da ca teg ne ni'matil bid'atu hadihi ne lii de bid'a la waaye bid'a bu am solo ngi nii Seydina Omar fi ne Seydina Aboubacar moom it kenn ku ne am nga loo sos Seydina Aboubacar sos nañu biir xam nga nii ñu def dajale kaamil bépp ci benn kii xam nga loolu moo ko njëkk dajale yéen tamit bindoon na ko mu tasaaroo waaye moo ko dajale waat dégg nga Seydina Ousmane moo yokk noddug ñaareel gi ci àjjuma ak yeneen yu bare moo tax kon yéen tamit kenn du wax rek ne lii def ko woon wala nangam loolu moom du waxi xam-xam ñaareel bi itam màggal daa am ay cëslaay nag yoo xam ne ci gàttal rek mën naa la cee wax benn màggal sëñ Fallu Mbakke dafa waxoon nañ koy defee mu baax ma radiyallahu anhu waxoon na ne niñ koy defee mooy maanaam jàng alquraanul karim ak nee na tudd yàlla ci xeet tudd yàlla yëpp ak jàng xasida ak joxew ñam ak jokk mbokk ak siyaare gaa yu baax ya xam nga loolu yii nii lenn loo ci génn rek mën nga génn yow ci lislaam yow man loo ci weddi fi ne mën ngaa génn ci lislaam yow dégg nga boole ko cant loolu lépp dañ koy def ngir mu jëmmal cant gi ñuy cant loolu nag wutal ko bis mënu koo aayal xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gaaw bu ne Ibnu Hajar Asqalaani nee na daana dem Quba di fa julli te du ko wutal bis wutal ko jamono Ibnu Hajar ne loolu mënees na caatam ko ne kon jaamu yàlla mënees na ko wutal bis mënees na ko wutal jamono yonente moo xam ne laa yaqudu qawmun yadkuruna allaha azza wa jalla illa xafathum almalaikatu wa xashiyatuhum arrahmatu wa nazalat alayhim alsakinatu wa dakarahum allahu fi man indahu saa yu ay nit toogee di tudd yàlla mooy jàng xasida yi ngeen def nee na malayka yi day ñëw wër leen yërmande yàlla ñëw maanaam dal ci seen kaw dégg nga maanaam suñu borom di leen bég ci yéen di leen fàttaliku ba maanaam fa mbooloo malayka yi xam nga loolu kon ñaareel bi itam mas naa tegtaloo lu mel ne xadisu Seydina ci misaal yonente bi mas naa génn xadis bi mi ngi ci muslim imam muslim moo ko nettali wax ne yonente bi daa génn fekk mbooloo mi dégg nga toog def ab kuréel mooy leen ma ajlasakum qaalu jalasna nad'u llaha wa nahmaduhu ala ma hadana li diinihi wa manna alayna bika noonu la ko muslim nettalee ñu ne ko noonu dañoo toog di ñaan yàlla nad'u llaha wa nahmaduhu di ko sant ala ma hadana li diinihi ci gindi gim nu gindi ci diineem ji wa man na alayna bika ak xéewale gim nu xéewale sa jëmm ji yow rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu moom lañ fi nekk
yonente bi daal di leen di wax waaw loolu rek moo leen fi tax a toog ñu ne ko waaw loolu rek moo leen fi tax a toog mu laajaat leen loolu rek moo leen fi tax a toog ñu ne ko loolu rek moo leen fi tax a toog mu ne leen li ma leen di giñ loo fekk dana giñ leen ci yàlla giñ leen ndax loolu leen fi tax a toog mu ne ñu ne ko loolu rek moo leen fi bàyyi dañ fi nekk di ñaan ak di sant yàlla ak di ko sant ci xéewal gi mu xéewale yow sa jëmm ji mu ne li tax ma koy laaj nii mooy suñu borom ci moom Jibril daa ñëw xamal ma ne suñu borom mi ngi leen di puukare woo fa kanam malayka yi yéen gaañ yi te loolu mooy lu ñu def ci Touba dañ fay ñaan yàlla di ko sant di ko tudd yàlla di sant nag yàlla ci xéewal yi mu xéewale suñu sëriñ boobee di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu loolu rek lan def loolu maanaam amul lu koy xaraamal ci kaw ci diine ji nit mënu koo xaraamal xanaa sa bu fekkee da ngaa sa diine bopp ak sa texte bopp yoo xam ne bokkut ak texte yi ñu xam ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma jox la beneen tegtal ginnaaw gaa yi tegtal la ñuy laaj ma jox la beneen tegtal mooy Buxaari nettali na xadis bi Sayyidna Abdullah ibn Abbas nettali mooy yonent ba mu ñëwee Madina Munawwara sallallahu alayhi wa sallam daa gis yahuud yi di woor bisu Asura mu ne leen lu tax ngeen di woor bis bi lu ci xew ñu ne ko bis bii de ci la yàlla musale woon waa banu Israayil ci seen noon ba Firawna ñu fonk ko nag saa yu ñëwee ñu koy woor di ci sant yàlla yonent bi neen fa ana axaqu bi Muusa minkum fa saamahu wa amara bi siyaamihi ne leen yéen Muusa ma leen ci gën a yey daal koy tàmbali moom yonent bi di ko woor digle itam ne jullit ñëpp nañ koy woor ngir di ci sant yàlla ca la musaloon Seydina Muusa ca bis boobee seet nga leen wax xam nga xew-xew bi ak xéwal yi ci benn bis la amoon bis boobee bu delsee mën naa bañ a tombe bis bi mu delsi waat tey ji waaye teewut saa yu Asura ñëwee ba tey ji jullit ñi xam nga dañ koy woor ci ngir ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam loolu rek mën naa teg te ne kon xéewal yooyee amoon ca bis boobee nga xam ne ci lañ fi bi génnoon moo waral dégg nga ñuy sant yàlla waaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga daana woor bisu altine ñu laaj ko lu tax mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi bis boobu ci laa gane àdduna waaye xéewalu feeñ ci kaw suuf ci la ko suñu borom defale kon loolu ak maanaam yéen demee yooyu moom lañ ci tegtaloo màggal Tuubaa daal noonu la demee léegi nag noonu suñu biir nag am na noo xam ne ay murid lañ waaye nañuy màggale mën naa bañ a dëppoo nag ko sëñ bi bëgg kii loolu nag moom noonu noo ko war lijjanti suñu biir ndax yoon yi moom ne ko bu ne ko waaye jafe-jafe ñi fi am ñaari mbir la am na yoo xam ne ci biir lay juddoo ña koy def day jàpp ne dañuy liggéeyal sëriñ bi fekk ñoom dañuy xajamal liggéeyal sëriñ bi te dañuy dimbali itam gaa yi ci biti ndax yooyu dañuy jëlaat di ko tasaare ak a wax ak di ci def yoo xam ni maanaam dañuy gën a yàq dërëm Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa moom kenn mënta yàq dërëm mooy ki gën a sell barra anil qudduusu min kulli tuham yàgg nañ ko tuumaal waaye jenn tuuma ju sax ci yooyu amul saa yoo càmbaree mbiram it di nga xam ne ku sell ngi nii moo tax loolu it leeral gi baax na sëñ bi gaa yi ci biir it war nañ maanaam murit moom warta jéem a am lu muy dogal ci xelu bopp ci mbiri sëñ bi ak yii nii day seet na sëñ bi defal ndax sëñ bi lépp tënk na ko lépp wax na ci nga jël loolee rek ñu bokk nga leen guddal naa jërëjëf sëñ Ahmadou ñu ngi sant ci lay bi ñu defal ñu ci waxtaan bi am solo lool ñaan suñu borom gën a wéral xam-xam gën leen a dëgëral gën leen cee bàyyi gën a guddal seen fan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam naa ci wàllu woo rek li ñuy wéyee ndax dañoo màggal gi daa jóg te comme ni ko sëñ Mouhamadou Lo waxee dañuy am ay jotaay yoo xamante ne dañuy wut ay mawdu yu xaw a fasantikoo fexe koo gaaral mbokk yi ci bésu màggal bi mu amoon nag yoo xamante ne daf ci am benn boo xam ne doonoon na baax daal ngeen dimbali ñu ci waxtaanee ci tuuti rek lu jëmoon ci berub sëñ bi dama ne berub sëñ bi mooy li ñuy wax ci tubaab singularité maanaam sëñ bi murid yi ñu ko woowee ñu ko wootee ak moom ni mu beroo ci jëmmam diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante ak borom ci ay jëf ak ay bind ak ay doxalin ak ay jàngale yu jàngal taalibe yi ak ñi ko topp su ko defee boo leen ñu ci mën a indi tuuti rek loo xamante ne xëy na dinañ ko mën a jël mu doon suñu cëslaay su ko defee ñu gën a xóotal ci wàllu woowu daal ñu koy tënk. sëñ bi loolu ab beneen jotaay lay laaj sëñ ñeng loolu ab jotaay lay laaj moom maanaam Sëñ Tuubaa moom ku wuuteeg nit ñi la moom naka jëkk ci pas-pasam ak ci ak dogoom ak ci sellalam
ak ci bëgg gi mu bëgg yàlla ak wut gi mu koy wut ci lépp ak lim ko jaral loolu moom da cee wéet li ko yàlla jaral moom wax dëgg yàlla dootoo gisati ku mu ko jaral ndax dundam gépp da koo jeexal ci fi mu ne ay xool tukki bii ñuy wax nii ak diggam ak tubaab yi nga xam ne tey géej gi def na fa juróom-ñaari at ak nangam mu ñëw réew ma def fa juróom benn weer xam nga ñu yóbbu ko gànnaar ñeenti at ba mu fa jógee xam nga ñu yóbbu ko Jolof juróomi at ginnaaw bu ñu yóbbu ko Njaaréem fukki at ak juróom te loolu lépp fi ne tey am na baat yoo xam ne bu ko waxoon rek tubaab bi libéré ko dootuñu ko jàpp seet nga ne bu ko wax fi ne bañ koy atte ca Ndar sax am na baat yoo xam ne bu ko waxoon rek fi ne ñu bàyyi ko waaye moom du dindi tuuma te diiru ñu koy atte xam nga mi ngi yorub kaamilam buñ ko waxee ba noppi da wax ne lii ngeen di wax ne bu ngeen indee ka ko wax ma doog cee mën a wax fi ne waa njàmbur gépp daje nañ kilifay njàmbur yi bëggoon dox digg tànk jàmm digg mag tubaab bi waaye da leen wax ne xallu bayni wa bayna rabbi bu leen jéem a dox sama digg sama borom ndax man lii yàlla ma ko teg te xam na li ma nekk maanaam googu kii sëñ bi te fañ ko jëmee sëñ bi neexut de maanaam àllu Gabon bee juróom-ñaari at yoo xam ne tey maanaam moom daa dogoon ci du jëfandikoo daray tubaab bi alal ji ñu ko daa jox nga xam ne képp kuñ masaa jàpp daañu la ko jox mosu ko nangoo jël seenu lekk du seenu naan du seen dara mos ta ñëw nga sukkandiku ci ñoom ci genn wet fu ñu mën a dëkkit moom ca wet ga xam nga day fexe ba defaru mbaaram moo xam ni moo koy defaral boobu mbaar mi day def ay bant rek kii waaye taw bi yëpp mën neen taw Gabon waxtu ndee taw xam nga te taw gépp ci kawam da ko taw coono boobu sëñ bi juróom-ñaari at ànd boobu yi nga xam ne sëñ bi maanaam nit xaw fa mën a nekk gisut mbokk dem na ñetti at yoo xam ne kenn xamul fu mu dem fi ne ci kaw suuf xam nga mag ñi bind nañ lettre sëñ Mbacke Bousso sëñ Mamadou Diarra gis nañ lettre boo xam ne dañ ko bind Cheikh Sidé di ko laaj ne dem nañ di ko wax ne dem na waaye xamuñu fu ñu ko yóbbu fi ne moom ci moom nee na ci bi muy dem ci yoon wi ci la xamee fa mu jëm ci yoon wi xam nga ci la xamee ci la déggee turu Gabon moo xam ne foofu lañ ko jëmee coono yi yëpp sëñ bi te nga mënoon a am na baat yoo xam ne boo ko waxoon rek sëñ bi doo dem xam nga loolu la ko yàlla jaral waaye nungut a gërëmloo keneen ku ma yàlla nungut a tàllal loxoom keneen ku ma yàlla nungut a nangul keneen ku ma yàlla xam nga loolu mooy ko sama loolu nag foofu nag wéetu tàmbalee wéetu sëñ bi moom foofu la tàmbalee waaw wéetu sëñ bi foofu la tàmbalee wéetu sëñ bi nag kenn du ko dugal ci nii yenn gaa yi wax bëgg koo dugal ci yàlla loolu moom juumte la te lu wuuteeg maanaam bëgg sëñ Tuubaa itam te yooyu wax it mooy yi tax rek gaa yi dinu gën a yab ak dinu tuumaale lu ne ñu dina ko wax loolu nooy ñi gën a sell pas-pas fi ne ci kaw suuf loolu xaw ma xam ngeen comme def gaa yi nuy sànni yi gaa yi sëñ bi doon wax ñoom seen pas-pas am na jafe-jafe ndax dañuy nuróole yàlla ak mbindeef yi ñoom tëj bi ak tëji sim dafa bari seen na suñ pas-pas daa sell mooy pas-pas bi gën a sell ndax tawxiid sëñ Tuubaa dana wax ne yàlla jox na ma ko maanaam tawxiid moo doon diine sëñ Tuubaa diini ya tawxiidu ilaahi naasi diini yi mu wax xam nga diini ya tawxiidu ilaahi naasi diini ya xubbullaahi diini ya ibaadatu ilaahi naasi diini ya xidmatu nabil maqbuuli loolu mooy diine Sëñ Tuubaa diine yooyu nag dara gën ko sell Sëñ Tuubaa moom xanaa ku ko xamul waaye ku ko xam moom wax dëgg yàlla ci lu dañ caaxaan yi loo xam ne du ay murit ak nekk murit wala ñàkk nekk murit képp ko xam rek faw nga warmal ko sëñ bi faw nga respecté ndax jëmm la joo xam ne daje ci moom sëñ bi maanaam wax dëgg yàlla maanaam xawute yanu maanaa ci doomu aadama ak li ko yàlla jaral ak lim gàddu ak lim liggéeyal doomu aadama yi waaw lim leen sàmmal diine ji pas-pas bu sell bii xam nga diine daa bari kuréel sëñ bi te yàgg a jaxasoo itam te doo mën a xam lu wér ak lu wéru waaye ni ko sàmmee ba sàmmal nu ko bu dee ci réew ma noonu ab civilisation lañu tabaxal bëggoon réew ma lool mais tubaab yi xam nga biñ ko ñëwee ba ko génnewaat yoonu ñaareel wi Cheikh Sidiye Baba xam nga bind na ko lettre boo xam ne mi ngi fi boo xam ne da ko wax ne tubaab yi Madagascar lañ la bëgg a yóbbu te mu bëgg ñu indi la fii bu mënta ñàkk ñu indi la fii gànnaar ndax say mbokki jullit fi ne moom moo ci doon dox sëñ bi dana ko maanaam Madagascar ak gànnaar ñoo yem ci man bu ñu ma mënee bàyyi fii ci réew mi maanaam moom mooy li ma gënal buñ ko mënta bàyyi buñ ko mënta def nag fu ñu ma yóbbu rek baax na te gis nga ba muy tukki ba dami rëy ba muy jib si dafa wax ne ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi rina léegi nag moo tax te fi ne ku ab Sénégal rek ngay gis
maanaam muy wax lu bon ci Sëñ Tuubaa nu mel ji nga damaa gis téere yi ñu bind man liir na ay téere yoo xam ne ay gars yoo xam ne dañu ko bind di ci wax lu bon ci yoon wi waaye dañuy wax ne ki leen jox liñ bind Sénégal ab Sénégal la boo xam ne kenn ki sax nee na moom ki ko jox maanaam moo turandoo xali ab ñetteelu xalifa bi def mutanabbi'uuna bil islam te dañuy wax maanaam yow mi dëkk Touba ay ree la lay def maanaam lii bokkut ak dara Sëñ Tuubaa mi ndax moo tax Sénégal moom ñëpp waroon nañu fonk Sëñ Tuubaa waaye nit maanaam nun waa Sénégal moo ko waroon gën a fonk Sénégal nag dañ ko def yëfi murid yi ak yëfi Kajoor ak boo ak yëfi Mbàkke fekk Sëñ Tuubaa xéewalug yàlla la bu yàlla baaxee jaam yëpp ku am fu la doon ngay xam sëñ Cheikh Babul Cheikh Sidiye ca gànnaar du Sénégalais de Babul Cheikh Sidiye ku ñu respecté la ca gànnaar Nasidul Waxtaan yi bàkku réew ma ne ci ay kàddoom la jógoon foofu mu soppi nañ ko léegi am déet Babul Cheikh Sidiye ku ñu xam la foofa te itam du sëriñ bu jógit mu nangul la mën a dingat sëriñ si woote nii te nekkuñ ci dëgg la moo waxoon ne acheikhu fi hada zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni al-asiri xam nga ibnu al-asiri da wax ne yashabu sayxan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahalik mu ne jamono ji nag sëriñ si moom bu ko ñëw sëriñ boobee ibnu al-asiri di wax waaye gis nga bi mu dajee sëñ bi di wax ne sëñ bi acheikhu ahmadu nicmatun awlaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaha maanaam sëñ Tuubaa xéewal la gu yàlla baaxee jaam yi loolu nag mboolem mag ñi ko xam ñëpp baabul hamdi gis nga loolu la wax mag ñi dajewoon ak moom niñ ko warmaale ak niñ ko joxe cër te ñooñu ay kàngam lañ ci xam-xam baabul Cheikh Sidiye mii ab faqih la usuli la bu mag ci wàllu xadis moom maanaam li su xamuñu ko ci raw foofee baabul xaddi ñoom doog a ñëw ñeneen ak ñeneen kon Sëñ Tuubaa ak wéetam foofu nga ko xamee mooy ci jëf li mu jëf wéet na ci pas-pas ak dogu ak dëggu itam wéet na ci waaye nangul yàlla ak jeex ci moom it wéet na ci moo tax yàlla may ko loo xam ne muy ko kenn sëñ bi xam nga yàlla sëñ bi du ceegeen da ngay day yemale nit ñi sëñ bi xam nga ku def dara ku deful dara du la jox dara sëñ bi day jëf sëñ bi dundam gépp da ko jeexal ci yàlla xam nga ak sacrifié ko ngir yàlla moo tax suñu borom jox ko yoo xam ni léeg-léeg buñ koy wax gars yi dañ jàpp lu ëpp na fekk ëppul yàlla dara ëppul ci moom xam nga yàlla xam nga moom yëmul fenn te lu ne mën na ko joxe yàlla du doomu aadama yi xam nga yàlla moom lu ne mën na ko joxe dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadl azim yaxtasu bi rahmatihi man yasha moom lu ko neex def dara tënkul yàlla xam nga te wax na ay jaam ñoo xam ni nee na ñoom ba dara xiwut laa leen tànnal maanaam diine yeeg xupp yi yëpp ñoom taxuñu ko jóg sabaqat lahum minna alxusna xam nga la ulaika anha mubaduna laa yasmauna xasiisaha wa hum fi ma stahat anfusuhum xaaliduna laa yaxzunuhum alfazau lakbar wa tatalaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuaduna xam nga sabaqat lahum minna alxusna mooy ba dara xewagut laa leen jàppaloon saa bopp bëggal leen saa bopp tànn leen saa bopp ñooñu seen bi yow maanaam ñoom luñ mën a defee fi ne maanaam yàlla ànd na ca xam nga noonu demee xam nga am na jaam ñoo xam ne wax ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim laka ma tashaa'u indi nag mooy kun fayakun mooy loo bëgg ma fekk la ci loolu yàlla ko wax ci alfar ñu nga moo tax kon Sëñ Tuubaa ku wét la ci wet yëpp moom waaw wax dëgg yàlla foofu mel na maa ngi guddal sëñ Lo jërëjëf waaw jërëjëf Mbacke santaan nañ bu baax a baax liñ ci yëkkati nii nag ñu ngi koy jégalu bu tey jii dem ndax fi ne bi ñu wax rek man li ma ci xalaat rek mooy dama naan ay wolof la ñun ñëpp ñoo ko dégg li ci war a mën a jëlee rek mooy yeesaat peq ak waat ba mu dëgër xam ni ki ñuy liggéey wala ñu woote ne moom lay liggéey mbaa yi caaxaan nañu ci boromam rek la nekkoon boo résumé wax yëpp ci lii rek nag ci kese yeesaat perte nag ne lii bàyyi ngaar bi soññe ci magal dama conseil daal ba fi nekk bi soññe ci kenn ndax si ñu fi wax wolof la leer na xam ne kat ci tuut as tuut ci ki ñuy waxtaan ci lan la newoon kon nag bu woote ne da nga koy liggéey moom dafay am lu muy daal boobu di soññee li sëñ Saali waxoon rek du ma ci yërëm kenn ndax damaa xam fay na kon nag duñ ciy soññaat kenn lu ñuy war a teg nag danañ ko teg nangam waaye nag ñëpp yeesaat buñ fi jógee fii yeesaat pet jubali jëm ci màggal yeesaat pet gën a jàppaat liggéey bi fii ci daara ci ñëpp yeesaat pet gën a booloo doon benn yeesaat pet xol yëpp ñu maase sellal ko boo ko defee rek yàlla dana ñëwee taw fii xam nañu bëgg danañ ko am ci kàttanu suñu borom
maa ngi koy dagaan ñëpp nag kenn ku ci ne rek foo gis sa morom na nga xam ni sëñ bi xam ne ni kii nii moo la gën te li ngay yóoti nii moom moo la ca taxawal maanaam na la ko doy sëkk ñun ñëpp kii maa ngi jégalu baax na sëñ bi kàddu yi ñu ciy teg. macha allah yi kay am na solo du ma li ma waxoon démb rek teew kii ba laaj du ma ñoo ko dégg doo wolof du ma commenté ne lii la